asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi tey incha allah dama fas yéene ñëw waxtaan ak yéen si benn mbir mu am solo comme ni ngeen ko gisee nii mu nekk mbir moo xam ne yëfu mag ñi la dafa nekk secret boo xam ne démb laa si jot si kilifa boo xam ne moo ñu ko jox ni si ndigal waaye itam balaa ma si dugg dëgg damay rappeler si ñi nga xam ne yenn saa yi dinañ may woo di ma wax seen ay soxla. kon nag loolu damaa bëgg mu leer ndax am na ñoo xam ne mën nañ laa oo si yëfi caaxaan képp koo xam ne moom nga si ñaanloo si mbir mi nga xam ne ndaxte xam nga ne xaj moom bu jàppee du bàyyi xaj bu xasee ba ŋànk jeex na si noonu nag lañ koy liggéey ba nga xam ne diggante bi lu mu dëgër ak nit ki lu mu dëgër di ngeen déggoo dana la bëgg dana la topp comme ni nga koy waxee comme xaj. kon loolu nag buñ koy liggéey duñ ko liggéey si yëfu caaxaan duñ ko liggéey itam si koo xam ne foofu moo ko tax a jóg ndax diggante yi bëri na ay jafe-jafe yoo xam ne nii tey kenn mënu ko wax foo toog bu la téeméeri nit wooyee mun naa wax ne juróom-ñeent fukk yëpp ci waxu diggante leen lay wax sama jëkkër nii sama jabar nii ki may bëgganteel nii dugg na fii génn na fii kese ngay dégg tey nopp nekkul lu yomb ñun dañ ko liggéey si alxuraan dañ ko liggéey si lépp dañuy gëstu nag dañuy gëstu di gëstu ba dajeek ay nit yoo xam ne macha allah lii nii démb lañ si jot. biñ ko jotee nag ñu ñëw am si ndigal ne nañ ñëw waxtaane ko ay yéen nekkul nag lu ñuy joxe nekkul ay secret yu ñuy joxe gratuitement waaye lu ñuy liggéeyal nit la te nit ku ñu koy liggéeyal itam da ngay taxaw wax ñu sa dëgg ne man kat sama jëkkër la am ak jafe-jafe bëgg ñu déggoo bëgg ñu juboo bëgg ñu bëggante wala nga ne sama jabar rek laa bëgganteel laa nekk si kër te diggante bi neexut bëgg naa daal ñu déggoo juboo wala nga ne kat sama ki may bëgganteel laa bëgg sëy am sama diggante ak moom loolu ay farata la yoo xam ne man lépp lu ma si def naa si am tuyaaba waaye leneen loo xamante ni def naa ko si rek man jafe-jafe bi mun naa ñëwaat si man te loolu dara jaralu ma ko kon nag man yéen a ma mën a dimbale képp koo xamante ni tey yaa ngi may sàkku si man ñaan pour ma ñaanal la si dara fexeel rek ba lépp loo may ñaanloo na nekk lu jub nekk lu neex yàlla na nekk loo xamante ni tey buñ ko defee ba mbir mu sotti da nga si am tuyaaba naa si am tuyaaba li nga bëgg da nga ko si am te mën naa si am tuyaaba te loolu lay ñaan yàlla dégg nga kon daal sart yi loolu la képp koo xam ne ittoo na ko na ma yónnee message si numéro boobu di affiché si écran bi ngeen wax ma seen soxla mu nekk nag lu dëggu loo xam ne bu neexee yàlla buñ ci jubloo incha allahu rabi di nga gis li ma leen wax ndaxte lii moom lu wér a te ki ma ko jox du nit koo xamante ni nitu caaxaankat la kilifa la kon nag tey lii laa leen indi loon di leen jox di daje suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.